أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه مبوكي نبوكي يالله السلام عليكم ورحمة الله ماغي نيو سانغو يو غوري اك سانغو يو جيغيني دي نان يالله مو دافاني توفيق اك تاي سين مينغو سيني بير جوتو ني سيني مبولم تياك تيف تي بارك شيخ الاسلام شيخ ابراهيم نياس الكاول ختياني رضي الله عنه ñu ngi ndokkel suñu bop di ndokkel ubut islam yeb yeb ci wër koor bi nga xamantene sobu nañ ci ñu ngi ñaan yalla ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdulillah rabbil alamin di bal ak ñep di ñaan yalla lepp luñ ci wor ak nafile ñu ci def saraxé dundale yeb yalla yalla nang ko te jéggal suñu mbolam recc recc ñi ngi bëgg waxtane nak qasida yi nga xamantene cheikh al-islam cheikh ibrahim al-kawl fi tijani radiyallahu anhu moko tagge seydi tijani cheikh amad tijani serif radiyallahu anhu yo xamne mom baye daf ñoo waxone du wër koor ñëwé dene waxtane cheikh tijani waxna itam ci yeneen waxam mu ne de len dox di fatale nit ñi cheikh tijani mo xam kenn la wala ñaar wala mbolo kon nak waxtane cheikh tidiane kon amna mbot bu ci nek mom motax baye diko digle ngir ñu diko def di faté bur bu mag gogu non cheikh tidiane nak doko bëggé xamlé doyna rek nga déllu ci mind baye ndax mom rek mo xam cheikh tidiane déggé té mom mo wax mom moñ wax kan mo cheikh tidiane sëri radiyallahu khassida bi nak mu ngi nek ci tuhfatu at-tayyibul anfasi do demé ci jamiyom nga fa baye diko tambalé xëzel manam mu ngi bëgg tegg cheikhou tidiane waye dafa tambalé nak di wax ci pitax mag ñi non lañ doon def biñuy tagg dara ñoo xam ñuy tagg yonent bi wala wal ben wal ci kenn ci wal yalla yi duñ tebe tebe rek salolu ko manam dem ci mom rek direct dedet day am ay wiri wiri ay jaar jaar yi ñi jaar mo xam ngay wax ci pitax wala ci fas wala ci garab wala ci jigen de nga mu melni lolu ngay tag fek deede da am lu ci namu te do dem ba ci bi qasida bi ci ngay xam deug deug ki limi wax ki mi waxal moy ki bay nak lolu jëfëndeko ci qasida bi di tag cheikhou tidiane serif radilanu waye mu commencé ko nak di wax ci pitax mune hamamata wad dawi e yow pitax bi nga xamantene yaangi nek ci xur bi ñuy wax daw way ka wona sa toskare alas jahi ak sa yuxuy taharraka yenguna li ñeel ma man bay ku butti jani mbegelu ci amati jan serif radiyallahu anhu bay mu ne yow pitax bi woyel wona sa toskare de nga ci yuxu yi nga xamantene yang koy yuxu manam way yi nga xamantene yang koy way bi nga nek ci xur bobu di daw nga xamantene yaangi sap di way ay way neex yaangi deg mu ne nak mu daldi nak yeungatu ñeel ma man cheikh ibrahim de nga ci bëgg cheikh tidiane serif radiyallahu anhu mafzahi ba aji tital ma nak mbeugel gogou mune tital nama wala nga ne ba aji fess sama xol bi mbeugel bobu dal ma beug cheikhou tidiane serif radiyallahu mune fess na del sama xol bi alam tahlami khana qamo yow pitax mi ana hinaa naka wey mu khayju aji yengal la rasisa hawan bubu banex wala nga ne de nga desatu banex mune way dal dafa nek lo xamantene dafay yeungal banex banex dafay yeungal xol de nga ci ay banex fil qalbi ci xol bi mune hani wel way yow pitax mi pitax bi yow bi nek ci xuru daw mune wel ndax wey dafay nexal xol de nga dafay de nga yeungal denga bu mu banex warajihi
té nga déllu nak di wëy kon dal wëy rek té bul arité ci wëy gi dal yow ah bul taxaw dé wëy rek té nga déllu di wëy rek akhul hubbi boromuk tiofel la yakhfa du neub dé wa mune tiofel kenn mënu ko neub mbeugël kenn mënu ko neub mbeugël dal du démé ba tapé ci xol da fay feñ rek wa way du neub izarama waxtu bum sako katmu ak neubom yu hatiku dana xoteku wajdu ciofelam bi dakhil atluhi ci bir fari munam beugal dal do demé sax ba bu ko neubu de nga day mujjira xoti safari wa kon neub mbeugal ken munu ko neubu de nga du mbeugal amé rek mbeugal gogu day dal di feñ ci jëm ji ba nit ñi xamne ki am ki kat amna lu mbeug wa kullu halilin bepp febar wala nga ne bepp febar rag yarte ji def na ko yaakar al bur'a ak weur baye mu ne cheikh al islam bepp febar bo xamantene mo xam febar rag la ak febar bu mu munti don yaakar ne na mu ne weur waaw mu ne khairuhu bam dess mbeugel mu ne mbeugel mom du weur mukk febar mbeugel mom du weur mukk waaw deng fala yatte ji defu yaakar mune duma yaakar bur'an ak werle li akhiri mat jehe jembe djub deng teruway ba wala nga ne dem dal bay terele rek ci buntu bamel mune bepp febaru rag xam nga febaru rag mum fer bu deewal deng mune yaakar ne sax fer bo mun na weur waye febaru mbeugel mune du weur mukk ludur rek dañ la teural ci buntu bammel wala siyama rawatina hubbu mbeugel go xamantene iza rumta ndem sakku nga bur aho ak weuram muna tekkunu de nga nek taridan de kuñ dak fi mawaqifi majmay ci taxway ñuñ dajalé wala nga né ci barabu dajalo yi mu né képp ko xamantene yaangi sakku dal yow sa febar mbeugël dal di wër mu né rek dañ lay rek gënné ci mbolo mi dégg dañ lay gënné ci mbolo mi yow doto ci bokk kon dal febar mbeugël mom mënu wër dégg waye febar yaram nak mom mu na wër ndax ba nga né njott na né febar yaram mu na wër waye febar mbeugël mom du wër mukk loolu rek dañ la teural ci buntu bammel dal dila jebal borom bi subhanahu wa ta'ala bay nak dem nak di genn ci hazal bobu muna wa zaka koku may wax nak hubul qutbi moy mbeugelu qutbu bi ahmad muy cheikh ahmad tiyan serif radiyallahu anhu muné koku dal deug mom la bëgg mom lay wëy mom lay tagg mom lay xalam lu ci wey pitti yoy yu nga xamantene de nga pittax bobu non nga xamantene mo nek ci khuru dawu bi de nga diko melal mune koku nak moy cheikh ahmad tidiane serif radiyallahu mom la beug ba diko wey seydi kay sama sang mune cheikh ahmad tidiane serif moy sama sang waza koku nak mawqihul asrari mo dajal moy dajal wayu mbot yep mbolem mbodi ci aduna bi rek de nga mu ci loxo cheikh tidiane mom moko dajale fi kulli mawdihi ci bepp place nak place yep ci xadara yep xadara yalla yep la fay ngot cheikh tidiane serif mom moy kiko dajale de nga mom moy ki xamne mom moko solo mumbidu rijalillahi moy tebbu mboram gor yalla yi wa mboram ki wali yalla rek cheikh tidiane mom mo lay tebbu motax waxon na sax ci waxam yey mom cheikh tidiane mune ken du nante du nandale du suñu gejji rek ngay nané deng baye mune min qabli kawnihi deng ñeuk ak nekkam mom cheikh ahmad tiyan seyf radhiyallahu wa saqihim muy aji nandale tamit min kulli surbin ci bepp nanu way kon gis nga lam waxon fele rek
mom la baye indi wat fi diko wax cheikhou tidiane mom moy teub mbolen goor yalla yi waye tam mom moy ki len di nandal ci kasi leer yi de nga ci mbotu yalla yi mom moy ci sen nandal ci bepp ap nan way nak mu ndakhe mu ne waye moy aji alak itam hadirat tafahat yekatuko yekatekuna akhlamun nahji akhlamu nahji imamina drapo suñu njibbi de nga manam mu ne drapo cheikh tidiane nak serif redianu yekatekuna bi sir rasulullah ci mbotep yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nga manam cheikh tidiane ay mbiram mu ngi yekatiko ci mbotu yonent yalla sallallahu alayhi wa sallam ndax waris muhammadi la moy ki nga xamantene mo donu yonent bi ci li amul ben sikisak baye mune ke fi moy sama kaf wala nga ne moy sama laqway kaf moy moy comme kaf yoy ñi defal pitax yi wala kaf yoy ñi defal ganar yi da ngay jël ganar daj kaf duggal ko ci wala pitax nga daj kaf duggal ko ci ngi diko fa laq de nga cheikh baye nak mune man cheikhou tidiane moy sama laqway ci mom lay laq moy sama kaf man ñu ma duggal ci bir cheikhou tidiane serif radiyallahu anhu de nga kon nak ñu ngi wo maj mune cheikhou tidiane moy sama kaf wo maj zahi te moy sama xettal kuway wa wo maj zahi te moy sama xettal kuway mune man nak ci cheikhou tidiane ci lay xettal ko duma deme ba noni sonal ma de nga bañu adde yi bu ut ci man ngir larma ak ku munti don mune man ci cheikhou tidiane fofu lay laqatu fu ci mom lay laqatu de nga kon nak ñu ngi yamadi fi tay yalla yalla meñu deg ak top lepp luñ ci joom yalla ñu ko yalla jéggal lepp lu ci bax yalla yu ñeel ñu inshallah duñ dal suwaté ñu mortali khassida bi wa ma zaika laybaziz wa assalamu alaykum wa rahmatullah.